صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر. Cheikh Ahmadou Bamba a dit, l'homme le plus estimé auprès d'Allah est celui qui le craint le plus, sans discrimination d'aucune sorte. Serigne Touba nee na ki ëpp njariñ ci nit ñi mooy ki ci gën na ragal yàlla ba noppi di ko sóoraale ci lépp lu muy def. La pire désobéissance est celle qui endurcit le cœur en vous faisant oublier l'existence d'Allah par la négligence des actes d'adoration. Serigne Touba nee na li gën a yées ci bàkkaar yi mooy biy wowal sa xol di la fàttaloo nekkub yàlla sunu borom ak ñàkk koo jaamu. صلاة الذي في كل بزار وفي سفر